bismillahi rahmaani rahim subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokk yi ñuy teewlu ci silatu rahim askanu njaxate noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. nuy dikkaate yéen ci seen jataay bii di kaay jàng nu ci jàng téere bii di Laxdari yu tey di sunu bind ñaar fukk ak juróom-ñaar mu tàmbalee ci wa fadailuha. kon ginnaaw ba mu la jàngalee faratay julli ak sunnay julli tey dalay jàngal ngëneeli julli nag buñ ko waxee mooy mbir yi nga xam ne boo sàmmoonteeg moom def ko di nga yokk sa tuyaaba, waaye it boo ko sàgganee bàyyi ko it du yàq dara ci julli ga. wa fadailuha ay ngëneelam raf'ul yadayni mooy yëkkati ñaari yoxo ya indal ihraami fa armal ba, xatta tuqaabila ba dana jàkkaaroog al udunayni ñaari nopp ya. ne nga ne julli ba ci njëkk mooy booy kàbbar armal nga yëkkati sa ñaari yoxo ba ñu tolloog sa ñaari nopp. kon booy def kàbbar bi nga xam ne moom ngay duggee ci julli gi ngëneel la nga yëkkati sa ñaari yoxo ba mu tolloog say nopp door a wax allahu akbar. wa qawlul ma'muumi ak waxu maamum wal faddi ak kenn rabbana walakal hamdu, rabbana yow sunu borom walaka ñeel na la alhamdu cant. bokk na ci ngëneel yi bu dee maamum nga wala nga nekk kenn kuy julli boo siggee ci rukkoo nga wax rabbana walakal hamdu. kon bu dee maamum bu imaam waxee samia allahu liman hamida na wax moom maamum rabbana walakal hamdu. maamum mooy ku ci jiite. bu dee kenn kuy julli nga nag ñaar yépp ngay wax, dangay wax samia allahu liman hamida wax rabbana walakal hamdu. kon kenn kuy julli bu siggee ci rukkoo su waxee samia allahu liman hamida da cey teg rabbana walakal hamdu. naka noonu it góor goo xam ne day jiite aw jigéenu kese bu siggee ci rukkoo bu waxee samia allahu liman hamida da cey teg rabbana walakal hamdu. wa taaminu ak aminu baada al fatiha ci ginnaaw fatiha lil fardi ñeel kenn wal ma'muumi ak maamum. bokk na ci ngëneel yi ginnaaw ba nga jàngee fatiha ba àgg ci wala doolin nga wax amin bu dee kenn kuy julli nga wala maamum. kon maamum moom bu imaam waxee wala doolin na wax amin, bu dee kenn kuy julli nga it boo jàngee fatiha ba mu jeex ba wax wala doolin na nga wax amin. wala yaquluha du ko wax al imaam ila fi qiraati sirri ndere ci jàngi yalu. imaam nag lu dul julli yalu du ca wax amin. kon julli biral yi moom imaam day wax wala doolin rek bàyyi maamum yi ñu wax amin. bu dee julli yalu nag bu jàngee ba àgg ca wala doolin day wax amin. wa tasbixu ak sàbbaal fi rukuu ci rukuu wa tasbixu ak sàbbaal ya fi rukuu ci rukuu wa du'a ak ñaan fi sujoodi ci sujoot. bokk na ci ngëneel yi sàbbaal yi ngay def boo rukuu yi wax subhaanallahi wa bihamdi. bu fekkee da ngaa sujootit ñaan ya ngi cey def loolu ngëneel la muy boo waxee subhaana rabbiyal a'la nga teg ca allahumma ighfir li wala nga teg ca ñaan gooman rek. wa tatwiilul qiraati ak guddal jàng ya wa tatwiilul qiraati ak yàggal jàng ya fi subhi ci suba wa zuhri ak tisbaar wala wa zuhri tisbaar taliha dana ko méng wa taqsiruha aku gàttalam fil asri ci tàkkusaan wal maghribi ak timis. wa tatwiilul qiraati ak guddal jàng ya fi subhi ci suba wa zuhri tisbaar taliha dana ko méng wa taqsiruha aku gàttalam fil asri ci tàkkusaan wal maghribi ak timis. bokk na ci ngëneel yi yàggal jàngi jullik suba, maanaam saar yi ngay jàng jullik suba nga guddal ko. naka noonu it julli tisbaar saar yaa ngi cee jàng it nga guddal ko. bu dee jullik timis ak jullik tàkkusaan nga gàttal ko. kon bu dee jullik tàkkusaan ak timis moom dangay jàng saar yu gàtt. danañ koy xayma ci nekkoon nit ki buy julli mën naa jàng li tàmbale ci suuratu xujuraat ba suuratu abasa.
kon bu ko defee loolu la ñuy tuddee saar yu guddi yi bu dee ni tàmbalee abasa ba wadduhaa moom la ñuy tuddee saar yu diggu doomu yi bu dee ni tàmbalee wadduhaa ba suuratu naas moom la ñuy tuddee saar yu gàtt yi kon bu dee ci jullit suba dañoo sopp nga guddal lañ cee jàng ak jullit tisbaar bu dee jullit tàkkusaan ak timis ñu sopp nga gàttal la nga cee jàng wa tawassutuha ak diggu doomalam fil ishaa yi ci jullit gee bu dee jullit gee nag dañoo sopp nga diggu doomal la nga cey jàng maanaam la ngay jàng daal na diggu doomu bu mu gudd ba ëpp waaye it bu mu gàtt na nekk ci digg bi wa takun dana nekk asuratu saar wa al ula ba aji njëkk xabla saaniya njëkk aji ñaareel ja atta wala di gën a gudd minaha ci moom nee na bokk na ci ngëneel yi saar wa ngay njëkk a jàng ca rakka bu njëkk ba gën a gudd saar wa ngay jàng ca rakkaab ñaareel ba wala hayatu ak melaw almaalumatu wadi wu ñu xam fi rukoo yi ci rukoo wa sujjóodi ak sujjóot wal juloosi ak jataay ba naka noonu bokk na ci ngëneel yi booy rukoo wala ngay sujjóot wala ngay toog nga defe ko ci melaw wi nga xam ne mooy melaw wi ñu xam jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngalee ko julli wal xunóotu ak xunóot sirran ci yàllu xabla rukoo yi njëkk rukoo wa ba'da suurati ak ginnaaw saar wa fii saaniyati subhi ci ñaari rakkaab suba wa yajuusu dana dagan ba'da rukoo yi ginnaaw rukoo bokk na ci ngëneel yi xunóot nag nee na danga koy yàllu maanaam danga koy wax ndànk njëkk ngay rukoo ci rakkaab ñaareel ci julli suba ginnaaw ba nga jàngee saar wa ba noppi nga koy def kon xunóot ngëneel la fi nga koy defee nag mooy boo jàngee faatiha ak saar ba noppi ci ñaareelu rakkaab suba njëkk ngay rukoo foofu ngay jàng xunóot te wax ko ndànk muy ñaan gi tàmbalee ci allahumma inna nasta'inuka loolu mooy xunóot nee na nag ba tey bu dee danga koo fàtte ci njëkk ngay rukoo ginnaaw ba nga rukoo ba noppi it mën nga koo def dagan na wadduha ak ñaan ba'da tashahudi ci ginnaaw taaya ba astaani bi aji ñaareel nee na bokk na ci ngëneeli julli ñaan ci ginnaaw taayab ñaareel maanaam boo jàngee taayab ñaareel ba mu àgg nga ñaan laata ngay sëlmal wa yakun na nekk at-tashahudu taaya ba astaani bi aji ñaareel at-tawala di gën a gudd minal awali ca bu njëkk ba nee na taaya ju njëkk nag taaye ñaareel ji moo koy gën a gudd maanaam taaye ñaareel mooy gën a gudd taaye ju njëkk ndax taaye ju njëkk moo xam nga dañ koy yamale rek ci abduhu wa rasuluhu bu dee taaye ñaareel nag boo agsee ci abduhu wa rasuluhu danga cay teg li ñuy tuddee as-salaatu ibrahimiya muy julli googu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tàmbalee ci allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad ba ca xamidu majid boo noppee nag nga teg ca ñaan doora sëlmal loolu mooy waral taaye ju mujj di gën a gudd taaye ju njëkk wattayaamunu ak ndeyjooru bi salaami ca sëlmal ba bokk na ci ngëneel yi booy sëlmalu yeewe ko bi muy sëlmal bi ngay génnee ci julli gi nga def ko ci sa wetu ndeyjoor maanaam booy sëlmal danga naan assalaamu mel na ku ko xaw a junj ci sa kanam daane aleykum ci sa wetu ndeyjoor kon noonu la ñuy sëlmalee sëlmalu bi yeewe ko loolu ngëneel la kon booy sëlmal def assalaamu aleykum ci sa wetu ndeyjoor wa taxriiku sababati ak yëngal baaraamu sànnikaay ba fi tashahudi ci taaya nee na bokk na ci ngëneel ya yëngal sa baaraamu sànnikaay ci taaya kon booy taaya ju njëkk boo jàng taaya ji nga yëngal sa baaraam loolu ngëneel la naka noonu it
booy taaye ñaareel ngay yëngal sa baaraam loolu ngëneel la kon boo yëngal baaraam bi danga koy tàmbalee ci ndeyjoor mu jëm càmmooñ kon boo ko yëngal day mel lu xaw luy wër waaye dangay tàmbalee nag ci ndeyjoor mu jëm càmmooñ nga di ko yëngal noonu loolu ngëneel la ok kon nu taxawandi foofu ba beneen yoon ndem soob na yàlla